salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ci sunu seen YouTube bii di Bamba TV doon seen boo xam ne seen la bu am njëriñ ci diina ci islam ak ci yoonu murid rawatina nag waa kër sax Seydina Aliou Seck kon ñoo ngi ñaan ngeen abonné wu ngeen mën a jot suñuy vidéo saa su ne. boo ñëwaan ci moom di ko wax ci nit te jotam may ko ko dana leen dana ko dégg de dana ko dégg de ngir la ngay wax bu fekkee wérul su fekkee wérul nga bako ak boo fa jógee dootu la ko def am na mag mu wax ne sëñ Omar nee na am na mag mu wax ne am na ci njabootam moom ko nettali nee na ca la bokkoon dañuy jógee ko Yëddulaahi dem ci Alaaji Ibrahima Jaw Mboxu dem ci Alaaji Ibrahima Jaw Mbowu ñuy wax Medina ci wetu Koungheul ñoom njabootu Seydina Aliou googa ba ñu ñëwee nuyu sëñ Ibrahima Jaw nit ñi ak seeni seytaane am ku leen wax na leen fu ngeen jógee ko mu ne ko yiida ñu ne ko yiida mu ne ko yéen a ngi fa rek dama lay julli te waxtu yu jotul mu ne ko yéen a ngi fa rek dama lay julli te waxtu yu jotul mu ne góor gi femm ko Ibrahima Jaw femm ko doon wax loolu ne ko julli bu waxtu yu jotee gannaaw gëm yàlla moo gën a nekk farata ci lépp ne ko ñii teel a julli ñoom dañ xam bopp waxtu te wolof dafa wax ne bu ñuy tuddee dannaa mooy kuy jam ci bopp ñi xamul bopp bi nag mbaa mënuñ caay jam mooy ñi xaar tuuti ba jëmm ji ñëw ngir seen bal du sooy waaye ku xam bopp waxtu julli ca loolu mooy ndigal li kon Seydina Aliou Seck lim bàyyee njabootam liggéey ak jaamu yàlla mandu te sax ca loolu sëñ Omar nee na loolu moo doon jikkoom Cheikh Seydina Aliou Seck ci la daan yare kon nag sëñ Omar nee na képp ku fekkul Cheikh Seydina Aliou te bëgg caa dox ci doxinam leneen desu ca loo mooy liggéey ak jaamu yàlla ci ni la ko diine sante ak sàmm sa digganteeg nit ñi loolu nee na loolu moo doon ak bëggam ci la daan yare su ko defee sëñ Abdou Salaam nee na mu ngi sant ay bokki boppam mu ngi sant ak njabootam tàmbale ci doomi magam yi ak doomi boppam yi ak doomi dëkkandoo yi sant na leen bu baax ndax def gi ñu def bis bi muy seen soxla xaj na mënta xam lépp waaye xolam sedd na ci nee na mu ngi sant ñëpp bàyyiwul kenn mu ngi gërëm ñëpp waaye nee na gannaaw bu mu soññee ci ñi jéem a rafetal bokk gi na ko bokk yi na ko waajur yi daan defee mu ngi woote liggéeyu jumaa ji nee na jumaa ji ñun ñi ko bokk ñëpp nañ ko bokk def soxla kenn ku ci nekk ak na sa kattan tollu waaye nag bu kenn am soxla du la gën a ñor ci jumaa ji da nga bokk ci looy def ak foo ko mën a defee na nga fexe ba jiital joxe sa wàll ci jumaa ji doo ko defi leneen loolu nag sëñ Omar nee na loolu nag santaane bi yàlla la yàlla dafa wax ci alquran ne
wala siina yak nisoona sahaba wal fidata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashirhum bi hasabin alimin képp ku bokk ci jumaa ji war caa mën a def dara yàlla warsagal la dara nga wut lu la gën a ñor ci jumaa ji na la wóor ne Sëriñ Omar ne na la wóor ne dafa basirum jooju bi hasabin alimin yaa ca boole sa bopp te yàlla nañ ci yàlla musal liggéey jumaa Sëriñ Omar ne liggéey jumaa boo gisee téere fiq yi wax ne bu fekkee dugul yaa xam sa doole di ko def bu dugul yaa am sa doole di ko def na nga ci diisoog ña nga ko bokkat na nga ci diisoog ña nga ko bokkal balaa ngeen cey dugg ay ji bokk na ca la tax ndax suñ xasee wax ba mu taxaw yàlla ñu war a gën a ñor suñ diina moo ñu war a gën a ñor lu ñu am lu nekk dañ ciy jël jiital jumaa ji doog cee teg loola gannaaw wax nañ ba mu taxaw nag fexe ba mu yegg yeggin woo xam ne ku ca doonul dara bu fi taxawee ne ñii de seen lii soxlaal na leen ngir na mu mel loolu la xalifa bi bëgg loolu la xalifa bi de Sëriñ Abdou Salam bëgg yegg coreet dëppoog jamono te wér cëng loolu lay ñaan yàlla di ci woo mbooloo mi ñu ànd koog moom te yàlla na yeggee ci kanamam te ñu bokk koog moom jumaa ji daal Sëriñ Omar nee na jumaa ji daal sëriñ bi nee na Sëriñ Abdou Salam nee na li ko gën a ñor gannaaw ñu fexe ba bokk gi ratax jumaa ji rek la loolu daal nee na ku ko ci wàllu mu jël moom nag Sëriñ Omar nee na Sëriñ Abdou Salam nag xolam sedd na te yaakaar na ne li ngeen def yaakaari démb yi ngeen fekkoon ci seen waajur yi ngeen ànd koog Seydina Aliou lool rek moo leen xiir ci lii kon nag nee na yàlla mën a matal yaakaar yàlla na matal suñu yaakaar te baaxee ñu ci yërmandem ju yaatu ja ba ku fi teew ren moom nga teew fi déwén te tal ko sëñ bi nee na sant na Sëriñ Omar nee na Sëriñ Abdou Salam nee na sant na waaye gërëm na waaye mu ngi soññi ñëpp ñi la taxal bokk gi te yeggali jumaa ji loolu la waxoon ñu wax leen ko Sëriñ Omar nee na loolu la xalifa bi waxoon ne ñu wax leen ko yàlla mi moom njub yàlla nañu ko war sagal yàlla nañu ko xamal te toppaloo ñu ko mi war sagal ñu it ñu mën a xàmmee wattandiku lañ war a wattandiku daraja yonent bi ak ormaam barke Sëñ Tuubaa barke mboolem gaa yu baax wasalaamu ala man ittabaal hudaa